TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor ak seen code promo Lutte TV TapTap Send may na leen $10 ci seen yónnee bu njëkk TapTap Send yónnee bu gaaw te wóor. yéen waa Sénégal déglu leen bu baax Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax ci rafet ci qualité ci garantie ak dëgër ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne carreaux yu dëgër te am garantie am dimension yëpp nag bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag 128 ba 280 ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba waaw déglul ma wax la Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy kokki ngir dundal dongo yi xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray kokki di ko dundalee dongo yi jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA donc booy jënd carreau bëgg mu rafet bëgg mu dëgër bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba xam nga fi ngay dem wooteel gaaw ci 77 637 84 97 77 644 04 22 Ndoukoumane Group nga jënd carreau pour tabax ñu livrer la ko gratuitement nga am carreau yu dëgër yu rafet yu garanti ba pare am tiyaaba foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun. Sadaqallahul azim. jërë ngeen jëf mbokku réew mi ak bitim réew ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare fu waay nekk rek ci réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production wala Lutte TV comme ni ñu koy defee rek yaakaar naa ne màggal gi gis ngeen ko mboolem koo xamante bi ni suñu wóllëre la suñu am di jàmm la suñu xarit la dem nañ ci moom këram seeti ko ci màggal gi am na ñoo xamante bi ni sax bëgg nañoo dem waaye nag jot gi mayew ko ak par rapport ñu comprendre leen parce que kenn ku ne xam ne bari na promoteur yu fi nekk bari na manager yu fi nekk bari na ay agent wu mbër yu fi nekk mais également bari na ay amateur wala ay supporters yoo xam ne suñu ay wóllëre lañ te bëgg nañ faa dem waaye kenn ku ne xam ne màggal gi dafa xat yaakaar naa ne fi ñuy clôturer ne tey mooy Alaaji Saatu Ba ku ko xam aussi tamit nañ ci màggal gi ñu bëree bëri dañ koy dalal fii ci këram am na ñoo xamante bi ni jot ki may ñu leen dañuy ñëw jaar jàll ku ci mel ni Petit Lo yaakaar naa ne tey mën nañ ne presque jaar na fi yàgg na fi lool ànd ak ay xaritam ku ci mel ni Abdou Sène ak ñeneen ñoo xamante bi ni yaakaar naa ne dajewuñu fi saa ñu am mbégte rek ak contentement di la balu àq di la balu àq si màggal bi nuyu la bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan macha allah bu ko defee ci mujj liggéey. waaw Modou Anta maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu Lamine di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci bërëb bi yëpp di jiital ci nuyoo beeg ziar bi nag sëñ Mountakha Mbacké Bachir di ko ñaanal yàlla sama borom bi mu yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér ak mboolem kilifa diine bu nekk ci réew mi ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di nuyu suñu sëriñ suñu wasila suñu lépp suñu bunt ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul suñu Mourou Mbacke suñu Aliou Mbacke suñu Fall ñu ngi koy ziar baax a baax di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te mu ànd ak yéen ak Seex Xaadim ñu ngi nuyu ñëpp rek. macha allah ndaka màggal gi ak coono yi wàccaay bi ak gan yi. waa coono yi mbégte rek parce que ñun moom ku ne xam ne ñun ay taalibe lañ. parce que tey jii nii ki waral lii yëpp lii ñu ci am ci bànneex moom amu ko ci woon. wallaay dëgg la. waaw lii ñi nga xam ne moom lañ ciy dund it moom dund ko ci woon. coonoom bi moo ñu may mbégte bi yëpp tey kon dañ ci sant yàlla bu baax a baax di santaat Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaw ñu ngi koy santaat bu baax a baax ci xam gi nga xamante ni moom la ñu xamal yoon wi xamal ñu yàlla xamal ñu yonent bi topploo ñu ko nag ba teg yàlla def ni itam ñu doon ay murit yoo xamante ni murit yi gëm sëñ bi lañ waaw yu ko doyloo nag ba tax na lépp lu ñu am rek bu bisam bi ñëwee bis bi nga xam ne da ko woote woon ne kaa leen sant la ma ko yàlla sant borom bi su ñëwee ñu jël lépp lu ñu am def ko ci tey bis bi mënoo cee xàmmee murit mënoo cee xàmmee tijaan mënoo cee xàmmee xaadir mënoo cee xàmmee kenn parce que ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jógee te ñoo bokk fu ñuy dellu ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi rawatina itam suñu mbokk tijaan yi nga xamante ni dañu ñëw ci bis bi ngay gis seen taxawaay boo leen gisee sax mënoo leen a xàmmee murit yi taxawaay bu rafet boo xamante ni ndax diggante murit ak tijaan ay doomu bàjjan lañ mooy waral tey des fois boo gisee yenn yi sax ci internet bi da ngay xam ne kii def lii du murit du tijaan ndax diggante murit ak tijaan la commencé ca mag ñi ba ci suuf dara mosu caa ñaaw te du mos a ñaaw ku yàq rek bokkoo ci. waaw képp kuy yàq rek bokkoo ci ñaari yoon yi macha allah am na solo mais tamit yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk Touba buy metti ci yéen lay gën a metti parce que bu gan yi ñëwee yéen ay génn seen i néeg jox leen
yéene fanaanoo ñoom yéene joxe lekk yéene joxe naan buy ñibbi yéene joxe paas te kuñ ne cëpp Touba seen xel ci ñi fi dëkk lay njëkk a dal kon yaakaar naa ne buy métti aussi tamit doonte kii ci yéen lay métti. waaw loolu sant yàlla rek parce que yaakaar naa ci borom la njëkkoon la njëkkee. jënd googu yaakaar naa ci borom la njëkkee. ndax borom dëkk bi moom la njëkkee jënd fii. dégg nga ñu ne jënd nañ ko néegi Mbàkke Baari. centre Massa nga naan ko Ndar nga jaari mu jaari Ndar bëgg a mel ni Ndakaaru. 7 ans 7 mois yoo xamante ne mi ngi ci àll bi tegul ci teguluñ ko. ba mu dellusiwaat le 11 novembre 1902 fii. kooku yaakaar naa bu dee coono ak métti. lam ci dund ak lam ci daj. ñun taalibe yi dajuñu asaka ja. kon tey ñun bu ñu xalaatee loolu rek mbooleem ganam gu ñëw ngir moom dañoo war a jënd lépp bu aaju woon jënd kër yi sax dañuy jënd kër yi. bàyyi leen ko ndax moo ñu ko sant te it wax dëgg yàlla ñu ñëpp dañoo bàyyi suñu ëtt mu am daw ñëw ci ëtt bi. macha allah ngir yaakaar ak gëm-gëm ak cofeel gi nga xamante ni moom la suñu maam ak suñuy bàyyi am ci moom ba nàmpatal ñu ci tey def topp ko. kon loolu sant yàlla la bu baax a baax a baax. macha allah macha allah mais aussi tamit gan yi nga xamante bi nii dañ lay dalal chaque année sa kër la ñuy dal yaakaar naa ne même man mii ko ci mel ne sama soxna 3 ans yi nii ci kër gi lay màggale ak ñeneen ñoo xamante bi nii màggal moom lu mu xat-xat dinañ ñëw ci kër gi yan kii nga relation nga amee ak ñoom. waaw sant yàlla rek parce que itam wax dëgg yàlla li ñuy wax rek doomu aadama yi kenn moomu leen. ñëpp noo dundee ak ñoom rek wax dëgg yàlla noonu ngay gis ne moom la ñuy dundee ak yow. parce que tey da nga ciy gis ñoo xam ne ci téléphone rek nga daan déggante ak ñoom mosoo leen sax gis bët ak bët. yàlla dogal ñuy wootante yow ba ñëw di la dalal màggal kon loolu sant yàlla la ku mel ne Ndiaye bu Sonko mais yàgg nañu déggante man ak moom léegi mu def 1 an 2 ans yoo xam ne ñu ngi dajee ci internet bi mosuñu woon gisante bët ak bët ay man ma jaral ko mu bàyyi fépp te yàgg na ñëw Touba mais ren mu ne ma tey sax Touba man yow laay dalal bàyyi léppam ñëw dalal ma kon kooku wax dëgg yàlla uma fayam Alpha mi jóge ba Grand Yoff gis nga ko moom it ni mel ci man amul sago ci man man it noonu laa mel ci moom dama ko jàppee comme frère comme ku mu bokkal nday bàyyi vraiment gis nga mooy Demba jógee Saloum moom it ñëw fii xam nga nit ñi gis nga gars yi ngi leen gis ñoom Abdou Sène ñëw nañ fii Petit Lo ñoom xam nga gars yi xaw ma seen fay quoi waaw ñoon Tepa ñoon Pape Diagne xam nga vraiment gars yi aw ma seen fay parce que itam xam nga rek nit moom dafa am loo xam ne su ko defee da ngay xam ne kii moo fayam boo gisee ñenn ñi suñu amee bis ma ci raisin bopp nag lu mel ni moo tax parce que dafa am ñoo xamante ni foo nekk ñu fekk la fa nit nag bu fekkee ne foo nekk mu fekk la ci su loo nekk mu nekk ci wax dëgg yàlla munoo def lu dul yow itam lu mu nekk nga nekk ca waaw macha allah ak sama waa ji tamit suñu Seexuna moom nga lu suñ tuwaayu moom tamit mi ngi nii tëdd di nelaw waaw Seexuna moom gis nga ko fii lay nekk sama kër chaque année bu màggal see fii lay nekk ndeysaan di nuyuwaale au passage Baara Gueye mi nga xam ne chaque année màggalu Touba bu jot moo may ñawal jaxas yi may sol yëpp moo koy ñëw indil ma ko soxnaam ci kër gi lay dal ak ay doomam ñoom Mariama Kumba ñoom ñëpp rek nday xat yi di leen ñaanal jàmm bu baax a baax ak antan ak nabu mi ñu àndal ñoom ñëpp rek maa ngi leen di ñaanal yàlla bu baax yàlla sàmm leen bi muy ñëw xam ne Seexuna mii day dal sama kër chaque année da koo xottiwaale xotti Seexuna ñëwal ko njaxas bu rafet démb fii la nekk ñu nekk ba 3 heures du matin di waxtaan ba gars yi tëdd kon moom itam wax dëgg yàlla maa ngi koy sant yàlla bu baax maa ngi koy sant di ko ñaanal jàmm moom Seexuna parce que yàllaa ko xeetal ci man saa yu ñëwee Touba amul fenn soxla fu dul ci man man lay àndal man lay def lépp bi mu ñëwee li ma njëkk a laaj mooy gileem gi la ma njëkk a laaj ana gileem bi ma ne ko léegi moom laa war a jënd ji nii mu toog di ma xaar ba gileem bi ñëw mu door a am jàmm nga xam ne kon kii am na lu ko yàlla boole ak man vraiment maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal ay kilifaam daal vraiment macha allah macha allah bala ñoo dugg ci actualité bi aussi tamit dañuy nuyu aaw buuru këram parce que man tamit sama xarit lañ muy soxna Ndeye Penda boo ko nuyul ma nuyu ko parce que émission bi moom jàppal na tey yow laa ko may gis nañ macha allah ni nga mel ci gan yi gis nañ ni nga yéwee ne gis nañ ne gan yi bu ñu ñëwee da ngay génn sa néeg jox leen sa salle de bain fa la ñuy sangoo fa la ñuy defee lépp te yaakaar naa ne loolu jigéen ku baax moo ko man Ndeye Penda ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm gën laa yàggal ak sa borom kër nga dem ba am fii tout tànk boo xamante bi nii dañ koy summil ay dàll comme ni ñu koy defalee sa borom kër di nuyu taaw kër gi aussi tamit ñu ngi koy nuyu bu góor bi ak bu jigéen bi di nuyu mère bi ak paa bi yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di wax na leen kontaan nañ ci ñoom parce que bii 3 ans wala 4 ans nit di fi daal te musul am lu ko fi metti yaakaar naa ne loolu ñu baax rek nga ko mën a sekkal mais sëñ bi nag fi ñu jeexale ci actualité ren kan mooy sa meilleur espoir kan mooy sa meilleur lutteur ren non Petit Lo
ci waa parcelle. loolu kay waaw ren de moom dem na 2 combats 2 victoires Lamine ah. loolu kay amul sax ma dem te ñëw. ak ñim daan ak ni mu leen daanee. waaw. dafa xool bu baax ñu dëgër bopp ci làmb. Koli Faye. ñu dëgër bopp ci làmb. ñu ñëw jàpp leen daan leen. ba pare itam à chaque fois bu ñëwee ci làmb bu simee ko. làmb gën koo jox cër. tëjal. làmb gën koo jox cër. te loolu li koy waral. mooy gëm-gëm bu ne ci moom gis nga ko. bi mu toogee fii rek gis nga ko. wax dëgg yàlla mu doon nit koo xamante ni. yar bi nekk ci moom ak teggin yi nekk ci moom du changé. ñu mel de naturel bu ngeen toogee noonu la mel. ci lépp ba pare xam àdduna parce que xam àdduna mu mënut a passé saa yu ñëwee Touba saa yu tegee tànkam Touba la muy njëkk a def mooy kër saa Touba moom lu mun a xew. dama fay teg suma tànk. macha allah. kooku beneen bi topp mooy saa yu jëlee làmb dana taal otoom wala mu taal moto ñëw ba sama kër. toog waxtaan ak man ne ma alaaji combat bi kat jël naa ko lii ak lii nan la ñuy def. macha allah. te du ma nëbbu dara. macha allah. lépp lu muy def bu waree bëri balaa takk ngemb day jël téléphone boobu alaaji foo toll yow la ñuy xaar cër boobu mu ma jox noonu man moom laa ko delloo. macha allah. mooy waral lu takk ci moom sax damay ñëw pour taxaw ko pour jàppale ko te yàlla tax. macha allah Petit Lo moom yaakaar naa ne xalaat nañ ren meilleur espoir yi mu toog ci première place bi mais également meilleur lutteur aussi tamit kan nga xalaat ci VIP ne moo ko doon ren sa gis-gis quoi. waaw meilleur lutteur nag pour man. wax dëgg yàlla bu ñu ko doon joxe tey njaago bi lañ koy jox. Franc Ndiago. Franc lu mu am ren benn combat. benn la wala ñaar. benn combat la am. waaw 15 février wala kii moom Tapha Tine kese. waaw Sa Thiès benn combat. xam nga tey. Siteu bëriwul. ci làmb boo dee xool li mu def ci histoire làmb ak lu mën a xew ci àdduna. mbër defagu ko. amul mbër bu ko mos a def 16 combats 16 victoires. ba pare combat boo dugg buñ ne de li gën a jafe ci làmb moom la def. muy. daan Eumeu Sène. daan Tapha Tine benn mbër mosu ko fee def xamaguma ko bokk. ku leen boole daan ñoom ñaar. yombul ci làmb ji de. macha allah. en général képp ku daan Tapha Tine boo demee Eumeu Sène mën na laa daan wala képp ku daan Eumeu Sène boo demee Tapha Tine da lay daan. ci foofu daa xaw a jaxasoo ci seen biir. voilà dafa xaw a mbiiloo mbaaloo ci seen biir moom nag mu ñëw lare leen daan leen. macha allah. kon doon na koo xamante ni tey te man pour man lamb day toll foo xamante ni à chaque fois moom ci daanoo gub. moom lañ war di jël gën a jël. mooy nekk challenge. mais ki détrôné moo roi bi nag. waaw ki daan roi bi aussi tamit. waaw kooku itam vraiment muy Salif Sakho à chaque fois dama koy wax. parce que classement lay doon bu fekkee ne 5 personnes. xam nga tey waaw. li may wax chaque jour rek Salif Sakho côté boobu dafa ñëw na daan roi des arènes. roi des arènes moom Salif avant muy bëree ak roi des arènes bëri na fi ak Zarko daan ko. mais bëri na fi ak Eumeu Sène daan ko. 2024. waaw foofu tey Franc bu ñëwee jàpp Eumeu Sène moomu daan ko jàppaat Tapha Tine daan ko dafa am côté boo xam ne mooy li ma la wax rek différence bi mooy li nga xamante ni moom la Franc def. ranger la lépp te amu ci benn défaite te benn combat moti ci 5 minutes. macha allah. solo moom Sa Touba daal. Sa Thiès mënul nekk. mais Salif Sakho. xaaral man li may wax. solo yow daal Salif Sakho actuellement mënul nekk meilleur ci kanamu Franc. non mënu ko nekk parce que li tax mënu ko nekk benn bi ci topp mooy ñoom ñaar ku ne xam na ne si làmb moo leen boole woon ñu war a bëri mais gis ngeen ko xam nga làmb ji jaxasoo ñuy jaar fii ñuy jaar fee lépp rek ay problème mu promoteur la mais bu doon problème mu promoteur yaakaar naa ko doon làmb boole na leen te buñ dajee woon nga gis làmb ju neex beneen bi topp mooy Salif man à chaque fois dama koy wax mbooleem xale buy takk ngemb bu ne ci làmb ji moo la dàq bëre parce que li gën a jafe ci mbër moo ne ci moom boo ko songee mu bëre day bëre su la songee day bëre soo ko jekkoo day bëre su la jekkoo day bëre te it saa yu ñëwee ci làmb dina indi état boo xamante ni nit ñi koy xool danañ xam ne kii am na lu mu indi ci làmb te it am na benn caractère bu mu am ci biir géew mooy lu mun a xew ak loo ko jekku-jekku ak loo am confiance ci biir géew soo dugg ak moom ci biir géew moom li mu bëgg a def lay ñëw def te loolu yombul ci mbër des fois mbër am lu mu sentir ci boppam da koy ragalloo moom nag loolu doxul ci moom mooy li jikko bi nga xam ne moom la yor ak fugg bi nga xam ne moo ne ci moom mu débuté ko à chaque fois loolu lay ñëw indi waaw kon
dañ koy ñaanal yàlla moom itam bu baax a baax. macha allah vraiment yàlla defal ko jàmm bu baax a baax. macha allah sëñ bi kontaan naa ci yow yaakaar naa ne temps bi mooy ñu ko te interview bi aussi tamit du yem fii parce que des na maire promoteur des na maire chroniqueur des na yeneen ak yeneen te loolu waxtaan boobu xam naa ne incha allah Ndakaaru la ñuy gën a disponible pour def ko. non chroniqueur moom moom yaakaar naa ne li des ci at yi si suñ kanam moom nit mënu koo jël ci loxoy Abo Fiw. ndaanaan la de waaw bu ñu waxalee rek te yàlla tax rek. waaw Abo Fiw moom vraiment ku mel ne moom nañ waxtaan. te ku làmb war a mën a jàppale la. wallaay dëgg la kuñ war a jox cër la mooy du wax lu ñaaw. du ko def am na respect ci doomu aadama yi. wallaay dëgg la te saa yu waxee ci ñaari mbër yi. kenn du ko ci mere. ba làmb ja passé. waaw kenn du ko ci mere doo mës a gis. mbër bu jënn taxaw ne Abo Fiw moo yàq sama làmb wala moom wax lu ñaaw li wala nangam. ndax ci sport lay wax parce que ci sport lay wax. ci sport lay commencé ci sport lay yem. ci say mënin lay commencé ci say mënin lay yem. amul lenn loo xam ne da koy wax ci làmb loo xamante ni tey làmb ji day jeex nga naan xanaa kii dafa seetaan làmb ji ba pare. te loolu nag lépp ko may mooy dafa xam làmb dund làmb. mooy waral ñu naan làmb du ñëpp ci war di wax. képp ku ko maîtriser wut xamoo ko lépp loo ciy wax na nga teelu ba xool ñi ko xam wax ba pare nga am loo ci jàngat pour mën a wax. parce que communication yombul te lii ñi ci juum dafa bari. macha allah waaw ñi ci juum dafa bari comme li ngay wax rek chaque jour nit moom matul doomu aadama kenn matul. yàlla sama borom bi rek moo dul juum. waaw vraiment ñu ngi koy ñaanal yàlla moom Abo Fiw yoon bii mu jël nii yàlla na ko ci yàlla defal ay ndam. amiin yaa rabbal aalamiin. di itam Sénégal it ñu gën koo dooleel. parce que Abo Fiw day faral di wax boo xam ne képp kuy jullit wala képp kuy gor. soo ko déggee sa yaram day daw. xam nga ki taxaw devant public ne man dama war a góorgóorlu. dama war a fas jom man lu ñaaw waruma. ndax sama yaay handicapé la sama papa handicapé la sama bàjjan handicapé la xam nga kooku. su waxee nga dégg loolu. nga xam ne kii jàmbaar dëgg la. xeebul fi mu bokk góor dëgg la xeebul fi mu bokk. ndax xam na ñoo xam ne bu ñu bokkee ci yenn famille wala ñenn ñi doon seeni parents dañ koy nëbbu. moom dafa taxaw carrément wax li nga xam ne natt bi nga xam ne dafa nangu dogale suñu borom. te suñu borom nag am na fulla ju toll ne boo nangoo li nga xam ne moom la la teg rek mu defal la lu la jomb. kon yàlla na ko yàlla defal lu ko jomb ci barke Seydina Mohamed sangu sang yi. macha allah sa kontaan naa ci yow parce que xam naa ne war nañoo waxtaan ci promoteur bu bees bi tamit sa xalaat mais loolu Dakar aussi tamit lay doon. comme lépp xaj na fi. ayca ma bàyyi la nga tàggoo man li may wax chaque jour rek damay sant yàlla bu baax a baax gis nga affaire promoteur boobu lambo dafa toll foo xamante ni saa yu fi nit ñëwee dañ ko war a xàllal dooleel ko même bu naroon dugg ci kàmb sax ñu may ko loxo ba du dugg ci kàmb bi mais Sénégal dañuy bëgg à chaque fois soo nee bërit bëgg a dem ñu ngi xool luy gor sa tànk wala lu lay découragé loo wala lu lay jénne dawloo jénn lamb ji promoteur bi man lenn rek laa xaw a kii bu doon maay moom du ma ko def mooy kalaaf yi da koy day yéex ci moom bu doon mooy moom day xool ay combat jànq yi Sénégal yëpp soxla mu teg ci xaalis bu weex taal tegal leen ko taabal bi Sénégal yi gis parce que Sénégal itam dafa am amour ay combat yuñ soxla combat yoo xamante ni ñii ngi jaar fii ñii ngi jaar fii mbiloo mbaaloo bi léegi nag moom am na sens bu toll ne ñëw fi di guerre ak benn promoteur géerut ak kenn ñaari mbëri bu mu ci soxla war na laa mën a am parce que xaalisam la yor di liggéey mais xam nga ñëw di lijjanti kii fu mu jëlee xaalis fu mu def lii kenn ku ci nekk li sëñ Abdoulaye doon wax rek ku fen da laa neex kenn ku ne xamal nga sa bopp loo xam ne waxtaan du neex ba nga nettali ko kuñ fi luñ bët say mbir rek nga am ci jafe-jafe yoo dugg parce que kenn ku ci nekk nag ñun Sénégal gi lañ ne lenn lu ci nekk promoteurs yi ñoom ñëpp ci yem kenn jëlu ci say moyens bopp képp yamale ko ci ay làmb am na buntu yooyu fëgg kon nag yooyu faaw ñu koy bàyyi xel yaa ngi dem di fëgg ay buntu sponsor yaa ngi dem di am ñooy partenaires yooyu waxtaanal yaa ngi am ay nit yooyu waxtaanal pour ñu jox lay weccet te itam ñun ci làmb lañ nekk milieu làmb lañ nekk ñaata mbër la fi ay promoteurs yoreel xaalis ci ñoo xam ne buñ la ko tuddaloon da nga naan déedéet ak di dóor tàqe ñëw nappantee fi am rek mais milieu làmb xam nañ li fi xew de macha allah kontaan gars yi dañuy nappante rek ak diaboliser sénégalais yi nañ bàyyi xel loolu làmb kenn moom ko fii kenn mënut a jël wërsëgu jàmbur macha allah kenn ku ne li nga war a jël allah kulli alin da nga koy jël promoteur boobu man xaw ma ko mosuma ko gis mais damay bëgg làmb gën a yaatu parce que làmb li ñu fi ray dafa bari làmb li ci yàqu dafa bari beneen bi ci topp li ma gën a intéressé ci wax ko gis nga ba ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci milieu làmb maam bëgguñu koy jubal li tax ma xam ne bëgguñu koy jubal diir bi fi Malick Ngom nekkee Malick Ngom bi muy ñëw ci làmb 900 000 la fekk bi muy dem bàyyi na fi 21 millions kooku ku jub moo koy def xaw ma ndax dégg ngeen moo la dégg bu baax 900 000 la fi fekk laa bi muy dem bàyyi na fi 21 millions macha allah te kenn mun laa wax ne la Malick moo ma def lii nii ci làmb ku baax mais dañuy xool kuy defar làmb ak kuy teg làmb ci yoon
koo xam ne miin na làmb ji nekk ci biir làmb ji arbitre ay combat lu benn du ñaar xamanteeg mbëri xamanteeg lépp dem tey ba téye làmb di ko teg ci yoon ñu ne ñoom ñoo ko bëgg a téyel seen bopp loolu tax ñu seppi ko ci mais nañuy delloo si waat suñuy xel macha allah xool ñi nga xam ne ñoo teg mbir mi ci yoon ñi nga xam ne ànduñoo ak làmb ji ngir seen intérêt personnel yaa ngi dégg ñi nga xam ne ànduñoo ak làmb ji ngir seen intérêt personnel ñu jël leen dooleel leen taxaw leen ñu mën a làmb mën a avancer parce que làmb mooy suñu culture nationale ñun moom lañu am macha allah amuñu leneen lu dul moom macha allah saa kontaan naa ci yow maa gën a kontaan di santaat yàlla bu baax di nuyu itam suñu xalifa kër gi nga xam ne mooy suñu mag di suñu lépp muy Jibi Karame comme mooy ñu nga doon tudd léegi ñu ngi koy nuyu di nuyu Jeynaba di nuyu suñu papa ak suñu yaay di nuyu itam vraiment suñu soxna comme ni nga ko waxee Ndeye Penda Awa kër gi ñu ngi koy nuyu baax a baax di nuyu Ndeye Awa vraiment ñu ngi leen di nuyu Fatou Wali ñoom ñëpp rek ci kër gi jeeg ji si kër gi yëpp maa ngi leen nuyu di leen sant bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ci barke Seexul Xadim di nuyu makan mi nga xam ne coono yi mu daj bi mu ñëw ci kër gi xaw naa dund fitna tuuti waaye lépp tawfeex la mais sant yàlla bu baax a baax macha allah ñu ngi koy nuyu di nuyu Lamine macha allah vraiment muy nit ku baax du ma taay di ko wax macha allah Lamine Seck musul wax ak man ci lu intérêt nekk saa su ne mi nga xool man du ma avancé mi nga xool fu may teg sama tànk am yéene ci man di dox loo xamante ni man damay dem ba wéet sax dégg du ma comprendre parce que des fois dafa am doomu aadama yoo xam ne dafa am comportement bu ñu yor sa diggante ak ñoom da nga leen di respecté da nga leen di jox cër tey vraiment référence la ci métier bi ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm di la sant yow di la gërëm di nuyu sa soxna Mata Thiam nga xam ne chaque année fii lay dal ci kër gi di koy ñaanal jàmm di ko ñaanal itam Baye Zal moomu yàlla sama borom bi def ko mag mu am diine am l'islam vraiment di nuyu sama gars yëpp bàyyi ma kenn su defee lii vraiment marqué na ma trop maa ngi koy ñaanal yàlla moom partie international lépp lu mu bëgg ci histoire bi nga xamante ni ci la nekk yàlla na ko ci yàlla defal ci barke borom màggal gi di nuyu Demba Jama muy nit ku baax vraiment maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu itam Tafa Lay ñuy doon ay nit yu baax ak petit gars yi vraiment ñu doon ay nit yoo xamante ni nit yu baax lañ di nuyu itam sama xarit Abdoulaye Lam nekk ba États-Unis maa ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla bu baax a baax Abdoulaye Lam ki nga xam ne moom laay mujjee nag muy daj dëpp gi di Modou Lo roi des arènes l'ancien maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla gis naa taxawaayam bu baax a baax macha allah gis naa taxawaayam parce que seetaan moo benn yoon lépp lu ma nekk ma nga ca maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax moom yàlla defal ko jàmm di nuyu Mansour Ba Baye Ndiaye Aziz Ndiaye vraiment Kandji Makan mboolem promoteur yi ne ci làmb Modou Baye Fall ñoom ñëpp Aziz Ndiaye gars yëpp Ibulaay bàyyi ma kenn daal maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla màggalu ren gii yàlla nañu yàlla may tal ak fekke ba ñu fekke ko ay ati at te at mu ñëw yàlla na dàq at mi nga xam ne moom lañu romb ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant na ñëpp di nuyu Beuz itam vraiment muy nit ku baax dañuy déggante téléphone di waxtaan ci lu bëri muy nit ku baax vraiment ñu koy ñaanal jàmm bu baax a baax di koy ñaanal itam tawfeex ci barke Seexul Xadiim macha allah yéen waa Sénégal déglu leen bu baax Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax ci rafet ci qualité ci garantie ak dëgër ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne carreaux yu dëgër te am garantie am dimension yëpp nag bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag 128 ba 280 ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba waaw déglul ma wax la Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA donc booy jënd carreau bëgg mu rafet bëgg mu dëgër bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba xam nga fi ngay dem wooteel gaaw ci 77 637 84 97 77 644 04 22 Ndoukoumane Group nga jënd carreau pour tabax ñu livrer la ko gratuitement nga am carreau yu dëgër yu rafet yu garanti ba pare am tiyaaba foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun. صدق الله العظيم